xasaayidi min mujizaati almuntaqa salla alayhi man hadaahu wantaqa. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, seen mbokk imaam Serigne Fallou Seck ci kër Ndiaye Lo moo leen di nuyu di leen ziar di àndaat ak yéen ci juróom-benneelu audio waxtaan wu jëme ci waxtaane lan mooy caada ak xaside yi, maanaam lan mooy taxawaayu xaside yi ci biir aaday nit ku ñuul ak diine islam ak suñu réew mi. mbootaayu xeet bi ci bànqaasam bu ñuy wax UNESCO dafa leeral wax ne caada mooy lépp mooy bépp màndarga biir ak biti wala cosaanu xeet wu munti doon wala mbooloo mu munti doon te muy bind wala lu ñu yet wala dund ak dundin wala muy gëm-gëm, nee na loolu lépp ci ak yaatal nee na loolu mooy aada. aw xeet nag dafa mel ni jëmmu doomu aadama. xam ngeen ni jëmmu doomu aadama dafa am ruu, am ak yëg-yëg, am gis, am démb ak tey. moo tax mu ne kon dafa nekk mel ni jëmmi doomu aadama, kon dafay yëg di dund di dee. réew mu nekk nag am nga say aada ak say cosaan, waaye wér na ni képp koo xam ne daa fàtte aadaam ak cosaanam kooku dana fàtte boppam. dañoo war a kon aar aada yooyee ak cosaan yooyee. bu ñuy wax aada nag, aada bu rafet la ñuy wax mooy la ca baax, la nga xam ne xeet bi mën na koo jëriñoo. waaye lépp loo xam ne aada ju lëndëm la, loolu xeet bi lu muy sànni ca gannaaw lay doon. mbooloo mu nekk nag dafa am ay xàmmikaay yoo xam ne nag mooy dundal ak cosaanam. mbatit ñu koy wax culture dafa doon lu ñu war a takk ni aw sëy, denc ko fu sori, ndax mooy démb ji nga xam ne moom luy muñ sàmmee sunu ëllëg. aada ju rafet nag kenn du ko fàtte, kenn du ko sànni, dañ koo war a sàmm. jot na ñëpp xam taxawaayu xaside yi Cheikhuna Ahmadou Khadim ci diine islam ak ci aaday réewu Sénégal. leer na ñëpp ne ndaw yi dañoo jublu fi ñu toll tey jëm ci xaside yi, kon jaadu na nag ñu xamal leen xaside yi lan lay taxaw ci suñuy aaday réew ak suñuy diine, muy ay mbaax ak i mbatit yoo xam ne yuñ mat a sàmm la, yuñ mat a xam. way ak cosaan nag mënee ci tey génne xaside yi ci mim réew, ndax wóor na ñëpp ne ñëw sëriñ bi ci réew mi am na lu leer loo xam ne ak lu bëri loo xam ne da ko soppi. jamono jii nag dafa doon jamono joo xam ne dafa yàqu lool, te bakkan ak bànneex ak topp aada ju lëndëm mooy di ko na sànq moo ko sànq. ñi nga xam ne ay ndaw lañ dañoo topp ay waykat ak ñuy wax ay théâtre kat ñoo xam ne topp ñu ludul seenu bakkan, ngir yoon wu ñu mën a am ngir am ci alal, te yoon woowu la ñuy topp. kon war na ci ñu kon ñu wan leen waxtaan ak ñoom ci dolliwaat seen ngëm-ngëm ci ñoom ñu xam ne lan lañ war a dégg ak lañ lañ war a déglu. bunt bii may dugg ak yéen nag ci waxtu yi ñu toll day teqale diggante wayu diine d'islam mu jublu ci xaside yi ak alxuraan ak tajwid ak lu mel ne moom, ak wayu adduna mu jublu ci déglu ci mooy wayu ñi nga xam ne ay géwél lañ wala ñi nga xam ne ay riitikat lañ wala ñooñu ñëpp doo mu jublu ci di wax ne ci sama waxin mooy way wu leer ak way wu lëndëm.
way wu leer mooy wépp way woo xam ne sukkandikoom ak cosaanam mooy asloom mooy alquran ak hadis nga xam ne moom xol ba mu jublu lam cay def mooy ak leer ni suñu borom waxee tabaata wax ne ala bi zikrillahi tatma innal xuloob ndax moom tudd sama tur wi ak zikr ak dama fàttaliku ndax du leeral ab xol waneen safaan bi nag mooy li may tuddee muy way woo xam ne wayu lëndëm la mooy way woo xam ne boroom day jëfandikoo ay junjung lu mel ni li riiti ak tama ak sabar ak guitare ak bépp instrument boo xam ne lu mel noonu la te xol ba muy juble ma ngi ci mu ngi ci jublu ak def ci ak lëndëm ñooñu yooyu nag muy jumtuwaay yi nga xam ne moom seytaane ci lay karee nag gaa yu baax yi ngir jëmel leen seen borom ñu xam ne kon yaay yooyee kon ni nga ko wax mooy way yuy lëndëmal ab xol moo suñu borom taala mi ngi dànkaaku di wax ne ci téeratu Luqmaan ci téeram bi di wax ne wa mina naasi man yasri lahwal hadiis li yudilla an sabilillah xam nga loolu day firi ne kon am na ñoo xam ne dañuy bind ay bind wala ñuy sos ay fent loo xam ne way yooyu ñuy fent ak bind yooyu ñuy fent du doon ludul day jëme nit ki ci yoon woo xam ne da koy fàttaloo boromam nga xam ne da koy teg ci ay caaxaan ñooñu nag sunu boo dafa ne nee na mbugal mu mag mi ngi leen di mi ngi leen di xaar kon loolu war naa tax ñu bàyyi xel ci lii nga xam ne mooy xeeti woy ak bakkan xam ngeen ne sax moom daan nañ wax ne ci arab yi di wax ne yéen di way yii ngeen di way alxuraan di wax ne moom day ay maanaam shi'ra la ay caaxaan la waaye su bon tontu la nag wa maa allamnaa shi'ra maa yanbaghi lahu illaa zikrun lil aalamiin ndeke alxuraan moom zikrun laka la waaw wa zikrun laka wa li qawmika fa sawfa tus'aluun kon ndeke moom ak fàttali la goo xam ne dëgg-dëgg dana am lu muy def ci xolu ki nga xam ne moom moo koy déglu hadis bi ñu jël ko ci Jaabir jël ko ci Ibn Abbas muy al ashari indi na ko yun saa sallam dafa wax ne am na ñoo xam ne daal ci xeet wi dañuy dëggal lu mel ni njaaloo ak lu mel ni sooy ak lu mel ni sàngara ak sax nii nag ak lu mel ni ay jëfandikoo ay junjung kon loolu it war na ne kon am na ñoo xam ne dañoo lënkoo ak seytaane donte sax ay waroom xam-xam lañ waaye dañuy bëgg a dëggal loo xam ne moom suñ ko xoolee ba ci xam nañ ne loolu dëgg néew ci kon ñi ñëwale bunt bi foofu incha allah ba leen yoon incha allah danañ ko mottaliwaat yàlla fa dégg ak topp rabbana atina min ladunka rahmatan wa inna min amrina rashada xasaayidi min mu'jizaatil muntaqa salla alayhi man hadaahu wantaqa